waaw laylatul xadar nag moom dafa ñëw ci weeru koor ñaar fukki fan ak juróom-ñaar guddi ñaar fukki fan ak juróom-ñaar buy suba di alxames ci la tijaan yi def murid yi def nañ passé na laay ni ku ne def nga waaye yonent bi dafa wax ne seet leen ko ci fukki fan yu mujj moo tax ñoom ñëpp ku ne wut nga ko ku nekk nag yàlla na nga dajeeg moom rek mu am solo man laa du mën a keeki yëpp bi am solo da ngay jeex kuy jeex nag doo ne maa ko for da ngay nekk ba for te li Seex Alxaaji Maalik waxoon ne kenn mënta xam ki ne ci dëgg fii yowmal xiyaam ñëwul su yowmal xiyaam ñëwee ci la ñuy xam ku ne ci dëgg waaye fii kenn mënut a xam ku ne ci dëgg kon nag laylatul xadar nag di ñaar fukki fan ak juróom-ñaar li tax ñu dàq ko foofu mooy inna anzalnaahu fii laylatul xadri wa ma adraka ma laylatul xadri laylatul xadri xayrun min alfi shahri tanazzalul malaikatu waroo fiha bisni rabbim min kulli amrin salaamun hiya hattaa matla'il fajr parce que ñetti yoon la tudd laylatul xadar ñetti yoon la ko tudd ñetti yoon yooyu mu ko tudd nag moo tax ñu jàpp ne kon guddi ñaar fukk ak juróom-ñaar la parce que ñett yi mu ko tudd bu ci ne boo ko seetee ñetti yëpp ñaar fukk ak juróom-ñaar ñu ne kon foofu la nekk ñu ta dàq ko fu am ñu ko dàq fi am ñu ko dàq feneen mais daal laylatul xadri moom am na ñu jàpp ne suba la ñun suba nag lañ koy def suba lañ jàpp suñ bis ne ci la ñuy def laylatul xadar yàlla na dajeeg ñëpp waaye daal suba lañ jàpp ah laylatul xadar nag ngëneelam kenn xamul nu mu toll ngëneelam bokk na ci ngëneel laylatul xadar nga saraxe nga jàng alquran nga ñaan nga julli ci yonent bi yooyu yëpp nga di ko def te yàlla rek tax na yàlla tax nag bu kenn tax yàlla rek na tax soo jàng alquran na yàlla tax sooy salaatu ala nabi na yàlla tax looy def na yàlla tax bul def dara ngir nit defal ngir yàlla rek soo ko defee ngir yàlla yàlla fay la su matul sax yàlla mottali ko waaye sooy def ngir nit su matul sax yàlla du ko soxla allazina hum yuraa'uuna wa yamna'uuna al-maa'uun yàlla bëggul kuy ngisal yàlla soxla danaan la ba fay jote mooy la demal ci ñële ñu fay la ñoom nga doon wan li nga doon def donc kon moo tax laylatul xadri di guddi goo xam ne ci la yàlla dogal lépp nag lépp ci la koy dogal lu war a am ak lu warta am ak lu muy amee fan lay amee lépp ci la koy dogal kon nag guddi dogal la guddi la goo xam ne itam ci la dogal yëpp di wàcc kon nag laylatul xadri bi ci def tanazzulul malaykatu wa ruuhu malaaka yi danañ ñëw ruuhu danañ ñëw jibril danañ ñëw waaw fiihaa biizni rabbihim ñoom ñëpp ci ndigalu yàlla ñuy ñëwee fiihaa biizni waaye nag salaamun hiya hattaa matla'il guddi go dara du dal nit salaamun hiya hattaa matla'il fajr jàmm rek ngeen di am ba fajar jot loolu ngëneel la lu kenn xamul waaye jullit yee ko moom bul defee ne laylatul xadar pour kenn la pour jullit yi la ñi doon woor ngir yàlla ñi woor niñ ko bëggee ñi woor ba mu sell waxuma ñi woor ngir malgré aw ma pexe damay woor waxuma noonu ñi woor ngir yàlla parce que boo dee woor ngir yàlla doo ko yëg mata doo ko yëg booy woor ngir yàlla doo ko yëg waaye nag sooy woor ngir nit ñi wala damay woor ngir dama am lu ma ragal ah bu boobaa doo ko yëg nag day métti ci yow mu woor ngir yàlla moo am solo wooral ngir yàlla sa cër yëpp na woor lépp na woor lépp woor su ko defee nag loolu mooy laylatul xadar waaw ñaar fukk ak juróom-ñaar la du këru diine yëpp Tuubaa def nañ ti ci këru diine yi lañ bokk def nañ parce que ci këru diine yi lañ bokk da nga naan am na kër yoo xam ne ñoo bokk def ko waaw ñi bokk def ko ak ñi bokk def ko ñëpp ñoo yem ñëpp a yem yàlla rek am solo yàlla rek nañ xam ne yàllaa tax ñuy def yàlla moomu nag bu nangoo baax na bu nangool baax na yàlla rek moo am solo buñ ko àndoon ñëpp def ko ñëpp defandoo ko lu tax mu saf yàlla su ko ñëpp bañee def du saf taw yi saf yàlla ñun ñoo am lu ñu bëgg am moo tax ñu koy def ñoo am lu ñu bëgg li ñu bëgg nag ci loolu la ne donc laylatul xadar kenn du ko aj ci sa gis naa ko ci date bi déedéet Moustapha daal def ne seet leen ko ci fukki fan yu mujj soo ko ci tijaan gisee xaar gis ko laay gis ko baax na suñ ko ña ko jëf nag ca fukki fan yu njëkk yi ca premier jour ba wala 21 jours wala 22 jours wala 23 ñoom am nañ ko ñi ko def ci 27 am nañ ko ñëpp ko am nañ ko delloo yàlla rek moo am solo suñ ko delloo yàlla rek moo am solo waaye buñ ko bëggee delloo ci parparloo ñun ñun ñoo ko war a am ndax ñun déedéet du parparloo nañ ko def ngir yàlla ñun daal danañ def suba incha allah muy alxames am nañu def leneen am nañu def beneen kooku ñëpp am nañu
parce que laylatul xadar ñu woor ko gën du tee nag du dee tanazzalul malaikatu waroo fiyaa bi ne rabbi min kulli amrin salaamun hiya hattaa matla'il fajr waaye nag inna anzalnaahu fii laylatul xadr laylatul xadri xayrun min alfi shahri moo gën junniy weer weeru nga daje guddi laylatul xadr ko gën junniy weer kon nag loolu doone rek ñun def na ñu ñoo ko am de da nga naan ñëpp am rek waaw kay jërëjëf xam nga ñu ngi taamu jàkk lañ taamu jàkk lañ bëgg jigéen bu amul ngant nag bu mu fa mën naa dugg waaye su amee ngant du dugg xale buy caaxaan du dugg mag muy fodu dugg ku am farata rek kay dugg jàkk ji su duggee jàkk ji nag wéetal fa yàlla kee ngay zikar kee ngay jàngal xuraan kee ngay def le kenn ku ne def lu yàlla santaane su ko defee boo ko defee ba pare yàlla mën ko nangu waaye nag dugg jàkka ji nelaw dugg jàkka jëw dugg jàkk ngir lekk yi loolu nag du laylatul xadar laylatul xadar dañ koy def ngir yàlla ndax guddi dogal la nag bul fàtte ni guddi dogal la waaw bu guddi dogal nag yàlla di ci dogal lii mooy am lii du am mais foofu da ngay xam li ngay def jàkka ji lañ koy defee ci jàkka ji la ñuy daje fa la ñuy defee lépp salaat tasbiya moom jarul sonn man du ma ci sonn parce que kaay ma wax la nag di caaxaan ba mu neex la nga julli ko loolu du waxe du ma ci wax du ma ci dugg sax di caaxaan ba mu neex la Sénégal dañu bëri font gis kuy caaxaan ba mu neex ma julli salaat tasbiya ki koy def mooy ki def li ko war ki def li ko war nga xam ne def na li ko war yëpp mu def li ndollant muy ndollant ok kooku nekk naflu ci moom ndollant waaye defoo dara def sa caay-caay def sa ay bon def sa yu bon ba mu neex la nga julli ñaaraaka yi kooku du salaat tasbiya ko koy def day def lu baax ñu dolli ko bii mu def lu baax waaye defoo lu baax du sotti du ma ci dugg ba tey julli fay faat mu ñooy am rek julli fay faat daal bu fekkee ni yow daan nga julli di julli ay julli di julli ba am julli yu la faat yu la rëcc yooyu mën ngaa julli googu soo ko jullee ñu ne loolu da nga ko mën a dabaatal am na ñu indi loolu kenn du ko wéddi dañ koy dëggal saxal mais kenn du ko wéddi waaye daal li ma la wax muy salaat tasbih ak julli fay faatu yëpp a yem benn bu ci ne nañ ko teg ci yoon waaye doo def sa yu bon ba pare rek ne naa ko julli yow itam yàlla du xale yàlla kenn mënu koo nax pour dribble yàlla nii nit mën nax morom yéen ñii mën ngeen naxante mais yàlla mi ma xam kenn mënu koo nax li ngay wan nit ñi bu nekkul ci yow rek day feeñ da ngay wani luy dëgg salaat tasbih day fekk nga def sa lu bon nga jéggalu yàlla julli ko salaatu fay faat fekk na ay julli yoo jullil nga julli ko jeex na waaye nag nekk ci su lu bon xëy julli ko amul njëriñ du am benn njëriñ waaw xam nga loolu moom yow mi yaa ngi si internet da nga koy defal da ngay lëmbi de yaa ngi si ci ñi koy dugal quoi waaw kay yaa ngi si internet waaw lu ñaaw gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla ne na yàlla dafa wax yonent bi ne ko inna laa laa yuhibbu an tashia al faahishatu fi lladina amanu bëgguma koy feeñal lu ñaaw ci ñi gëm inna alladina yuhibbuna an tashia al faahisha fi lladina amanu fa lahum azabun alimun fi dunya wal axira képp koy xam lu bon ci nit nga def feeñal ko na la wóor ne bala ngaa dee da nga toroxti boo dee safar nga jëm loolu koy jeex na alquran la inna alladina yuhibbuna an tashia al faahishatu fi lladina amanu fa lahum azabun alim fi dunya wal axira képp koy xam lu bon di ko feeñal ci nga xam lu bon di ko yëkkati nga xam lu bon di ko feeñal na la wóor ne bala ngaa dee loola danañ ko feeñal ci yow kon li nga xam ni moo jaadu mooy nit ki bu xamee lu bon na ko nëbb su xamee lu baax na ko génne loolu mooy ngor soo xamee lu bon rek nëbbal soo xamee lu baax waaye yàkkamti nga bañ wax ci Iran nanga nga feeñal ko ñëpp partagé ko anamu tey du mujj fenn parce que lu dul dëgg du mujj fenn dëgg muy mujj mais lu dul dëgg du mujj fenn lu dul dëgg dafay des yàlla téye ko bu ëllëgee mu fay la ko luy dëgg nag dafay des bu ëllëgee mu fay la ko yow ma yan faw saadiqiina sidquhum yow ma yàlla nee na ëllëg ñiy dëggu danaa leen fay seen dëggu loolu mooy dëgg waaye jël lu ñaaw génne sa site internet ñu partagé ko muy dem
di dem fu ne mu yegg fu ne muy jëriñ léegi ni ko monde bi yëpp jot ba xam lu muy jëriñ dara jëriñ dara la ñu nga ñi koy tiit sax duñ nit ñi koy tiit duñu nit lu ñuy tiit nañ partager adduna bi yëpp ñëpp jot ko amul solo bu ko ñëpp jotee amul solo su ko ñëpp jotul amul solo li am solo mooy li nga def ak li nga wax li nga def rek la yàlla xool li ak li nga wax waaye li leen nit ñi yaa ko wax waaye wala yaa ko def amul solo nit dafay ragal yàlla bañ a ragal nit ragalal yàlla bul ragal nit faaleel yàlla bul faale nit gëmal yàlla bul gëm nit wóolul yàlla bul wóolu nit loolu mooy jullit waaye jullit bu ragal nit ba pare nu mu tudd ñeme yàlla ragal nit loolu du jullit loolu du jullit bul jël lu ñaaw mukk génne ko parce que xaalis jaru ko yow bu dee xaalis ngay wut par exemple tey ngay wut xaalis moo tax nga jël lu ñaaw def ko léegi lu ñaaw li nga def bi nga foree xaalis ba pare lekk ko ana lu ñaaw la mu ngi fi dafay des te yow yaa ko siiwal yow mi ko jottali ba nit ñi jot ko nga partagé ko sa site internet yaa ko def loolu baaxul nañ ko bàyyi baaxul amul njëriñ amul benn njëriñ gis nga billahi wallahi tallahi bul defee ne naa seetaat ba naa dégg amuluma njëriñ parce que ñiy wax amuñ njëriñ xamuñu sax li ñuy wax xamuñu dara ay dof lañu rek yuy wax ñu daa jar déglu jarul déglu ki ngay déglu mooy ko mel ni Sam Mbaye wala ko mel ni mag ñooñu nga xam ne borom xam-xam lañu ñun jar nañu déglu wala Mbaye Donde wala ñeneen waaye ay boy yi nga xam ne dañuy ñëw fii ci site internet di saaga la ba nga doyal loolu mu lay jëriñ amul njëriñ da lay dolli yiw rek saaga yi da lay dolli yiw saaga buñ la saaga da lay dolli yiw wax bu bon buñ la wax da lay dolli yiw te yow li nga def ci liiw bëriwul kon kay ko la dolli yiw nga jël yow itam nag soo xam nga wax clinique mat leen dee falaa fajoo mais ñoom amul benn heure boo xam ne nit du ñëw wala mooy heure ñëpp a ñëw góor jigéen parce que dañ lay tenir toppatoo la ba nga wér loolu moom ki clinique mat leen gis naa ko bu dee police yi ni ñuy wax wala ay tribunal bi ma demee tribunal di jëli Tayib Socé keroog bi ma demee di ko jëli ba ma demee la ma fa fekk ci mbaax fekkuma ko fenn te nit ñi li ñu doon wax bokkul ak li am nit ñi dafa am ñoo xam ñoom am na ñoo xam ne nag négligence la dañuy indi malade au lieu que nga toppatoo ko pare doo ko laaj fay doo ko def da ngay dem laaj fay ne indi leen xaalis bi bu ngeen ko indi duñ ko laal mais kii nit du rab xar la ñuy def noonu wala bëy waaye nit kenn du ko def noonu xar sax kenn du ko def noonu xaru jàmbur boo ko reyee da ngay am problème bëyu jàmbur boo ko reyee da nga am problème nga rey doomu jàmbur parce que ku seetaan nit mu dee yow dañ lay war a rey parce que yaa atte ko rey nit parce que ma jox la exemple ko romb benn xar mu laxasu xaru jàmbur làqarti woo ko ba ñu wax la ne am na xar mu laxasu fee de ñu ne ma romb naa ko fa mu laxasu ñu ne la kon na fayal borom xar ma yaa fay yaa koy fay par force yaa kenn du ko wéddi parce que da nga négligence la innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum lu muy jëriñ yéen jullit yëpp ay mbokk ngeen na ngeen yéwénal seen diggante yow ngay yàq ku am xaalis daal ngeen toppatoo ku amul xaalis ngeen seetal mais du noonu ku am xaalis ak ku amul xaalis toppatoo leen ko bu ko defee bu wéree baax na gis nga docteur bu defee liggéeyam dëgg mu ci jaamu yàlla kenn ne ko faj nit mu ànd ak sagoom ànd ak dalam ànd ak lépp dem doxi soxlaam loolu kenn mënu koo fay kenn mënu xaalis buñ la jox fay ñu la ko waaye nag na fekk nga mel noonu sonn ci kii feebar waaye juróom-ñetti at kooku dee ku keneen ñëw kooku dee loolu du dégg na négligence def ci am wax ji nag li nga wax ne li ñu dañoo noppi rek mu mel ni dafa mel ne amaat gis nga wax du dara li am solo muy nit ku ne na xam li muy def nit ku ne na xam li muy def kenn ku ne na xam ne yàlla nga ko tiim mu ragal yàlla li nga ragal yàlla yegg ci yàlla ak gën yeggal ci yàlla moo gën ragal yàlla soo ragalee yàlla ragal yàlla rek doo dem fenn da ngay yegg ci yàlla nag boo yeggee ci yàlla ci ngay am yërmande koo gis yërëm ko koo gis dimbale koo gis waaye gis nga ko yërmande amul dimbale amul dara amul dañuy seetaan nit ñi parce que hôpital fii rek la am Sénégal hôpital boo dem ko fa malade bu ñu indi dañ koy toppatoo pare doo ko laaj fay lii ma la wax laaj ko
laajal lii ma la wax dañ koy toppatoo pare doog a laaj fay mais man ngaa gis nit ku feebar ñëw ñu war koo toppatoo nga naan nañ ma fay ba pare ma doo koo toppatoo waaye nag fii nag dafa am ay triant léegi-léegi nga toppatoo malade ba pare duñ la fay nga topp ci bu bëgg a dee loolu dafay am da ngay toppatoo malade ba pare ba defee ne yaay ci ne ba pare ne leen fay ñu ay itam da ñu ko waroon a wax loolu dafay am waaye lu mën a am jaamu leen yàlla seen faj mi jaamu yàlla ci maladie su ngeen ko defee yàlla fay la yàlla payu yàlla moo gën gu nit payu nit bëriwul yaatuwul payu nit bëriwul yaatuwul payu yàlla moo bëri moo yaatu kon nañu payu yàlla rek soo ko rekoo daal ku mu tasa sa yaa ko tey ku mu tasa sa yaa ko tey alors mënu doo ko bàyyi laa yukallifu laahu nafsan illaa wusahaa illaa ma ataa ñëw na laa yukallifu laahu nafsan illaa ma ataa sayaj'alu llaahu ba'da usrin yusran laa yukallifu laahu nafsan illaa wusahaa yàlla nee na ñaari laa yukallifu laahu nafsan indi naa ko bi ma la jox nga am ko joxe ko boo ko amul bàyyi ko ba amaat ko yow lii mënoo ko loo ko defee suukaru koor pour lan la sëriñ Abdoul Aziz mas naa bés dégg ko mu ni suukaru koor mbaax rek la mbaax rek ak tabe rek ak rafetal rek lii rek la waaye warul kenn ku ko yóbbul sa sëriñ waru la waaye nag dafa rafet nga ne naa ko def bi nga ko mane yóbbu ko mënuñu ne ku fi indi suukaru koor wala ngeen di fi xaru tabaski te am seen biir daayira am na ñu loru man koo jël jox leen ko loolu moo ñu ko ñu commencé ko ci Mam Moudi ca Dakar man maa ko commencé Mam Moudi ca Dakar Omar Cissé Baye Mour ñoom ñëpp ñu commencé ko ñoom maa ko yóbbu bii Dakar maa leen wax ñu bàyyi ko fa ñaari yëpp maa leen yóbbu donc nga xam ni adduna noonu la mais yow daal maara day taali suukaru koor mais suukaru koor ak xaru tabaski warul kenn la warul dalay man nga jox ko nit ki man am na benn bés ma toog fii benn waaye nga génnee ci kër gi Omar xaram dafa téji bi ba mu yàgg mu kaj bule ko xar mi jaaxaar mu ne ko xar mu nangam taan ndeyam mi nga doon mais lu tax loolu te moom sëñ Abdou ko jox sëñ Abdou mi ko jox waru ko dafa baax rek sëñ Abdou dafa baax a tax mu def loolu waaye waru ko seetal mboolem ñi fi nekk ci kër gi ku am jabar am nga xar ñëpp lay wutal xar noonu la def xar ma ci kilifa gu la jox xar te ki mu xar mi mu la jox nit te ko indi comme yow sa moromu taalib yi ko indi ko indi woo ko ñu yëkkati ko joxal looy gedd xaru tabaski ak suukaru ko dara warul da nga koy man rek def ko baax na mënoo ko nga bàyyi ko jeex na parce que soo ko mënul di ko jéem da ngay am problème soo ko mënee nag def ko du am benn problème da ngay yëg nag def ko loo man gis nga li gën a neex def loo man li gën a neex bàyyi loo mënul loo man defal loo mënul bàyyi loo man defal loo mënul bàyyi waaye fekk dara mënoo ko nga ne naa ko jéem a def nangam ndax bu ma ko deful sëriñ bi nii sëriñ bu mat sëriñ du mere taalibi ci loolu sëriñ bu mat sëriñ laa wax du mere taalibi ci loolu du ko mere suukaru ko du ko mere xaru tabaski sëriñ bu mat sëriñ laa wax sëriñ bu matu sëriñ xaw ma ci dara man bu mat sëriñ laa wax ku mat sëriñ doo mere kenn ci xaru tabaski doo mere kenn suukaru ko da ngay xam ni kii amu ko woon wàcc na ko ki ko mënul wàcc na ko ki ko mën nag war na ko su ko defee baax na mu ko deful baax na waaye dañ koy mujj waral ba mujj war kaw nit ñi du wàcc mukk waaye pour lan loolu doxul. saa ba tey ñi nga xamante ne mën naa ne mooy jeunes yi ñi naan dañuy tëj saison bu koor bi jubsee bu koor bi jeexee tamit ñu tijjiwaat lépp ban jàngat nga am ci loolu. gis nga da ngaa sàcc film bi rek bëgg maa dugal waaye da nga naan ñi nga xam ne bu koor gi jeex dañuy njaaloo bàyyi ne tëj nañ bu koor gi jeexee ñu njaaloowaat ni tijji nañ loolu mooy lan mas ngaa gis weeru koor wu ñuy tijjee njaalo di ko tëjee njaalo mais loolu amul fan la am yow nee nga ndaw si weeru koor wi mu ngi ñëw nañ gaaw ngeen daje njaalo weeru koor wi jeex na ngeen njaalo pour lan xoolal tey musique yi ngay gis ñi koy teg musiciens yëpp ñiy teg ñëpp du bëri ni mu bëree ñëpp laax ni mu bëri waaw léegi yow nga ni jullit nga de nga musique woo ay jullit ñu ñëw fanaan fa ci bisu korité mais seetal loolu bisu korité nga wooti jullit ñëpp ñëw ngay way di tëgg ñii di fecc ñii dem ba guddi gi xaaj ñu ñibbi
dem mottalee ko seen néeg njaalo fa lañ koy mottalee njaalo te yëpp yaa koy gàddu yëpp yaa ko gàddu yëpp ni nga fayee ko xaalis bi noonu ngay fayee ko loolu bàkkaar bi te xam nañu ko sax dañuy dof lu rek gis nga am na loo xam ne nañ ko moytu gis nga fi mu ne man boo mënee lépp lu la neex def waaye bis boo demee ba télé gane la nga télé jéem yëkkati tànk mu të nga yëkkati loxo mu të nga yëkkati sa jëm mu të la nga ne jeexal na waaye léegi nag sa xel dem ci li nga defoon yëpp ni mu gaawee bu gaaw lay doon mu dem ci li nga defoon yëpp mu ñaaw nga rëccu fekk na yàlla pare na du ci wax dara da lay bàyyi ba nga ñëw su ma la tuddal yow mi isaan ni neen mu laaj la li nga doon def ak xéewal yi mu la joxoon ak jàmm yi mu la joxoon ak wér gi mu la joxoon ak tal gi mu la joxoon nga jël ko di ko dépenser caaxaan kon moo tax ñii tëjee saison baal ak fecc ak musique bokk nañ ci ñi koy tëjee musique ci lañ bokk ñëpp a ci bokk mën nañ fexe parce que lu leen neex def lu ñu neex wax leen amuñ ci kenn ku ñuy teggi kenn tegguñ ko ci kon bu koor gi nangoo wuroo cee delluwaat ku daa woor dara bay nangu ko dégg yow bàyyi wax kooku xanaa ku koor kay mooy nangu ki gëm yàlla wooral yàlla koo koy bañ a def musique waaye koo xam ne li ngay def yaa ngi defar say carte ak di wooru tappale ay am na ñoo xam sax duñu woor am na ñoo xam duñu woor dara weeru koor bu mu la tee boo dee muul bu mu la tee woor boo dee xarmat bu mu la tee woor boo dee musique bu mu la tee woor boo dee football bu mu la tee woor gis nga dafa am yoo xam ne bu la teree woor léegi yow sa intérêt bopp la gënal sa intérêt yàlla sa intérêt bopp la gënal bu yàlla parce que da ngaa seet ne man lii sama intérêt la moo ma gënal bu yàlla moo tax doo dem soo seetee ne intérêt yàlla la gënal nag nga mën a dem loolu mooy adduna waaye nañ tëj saison bi ci njaalo nañ ko tijji ci njaalo te julli di rek koy def julli di rek te bala maa dee suñu mbokk catholique yi ñëw seen affaire diine ñu jël loola ne dañ koy xas di leen te ñoom ñoo ñu gën a séri parce que ñoom seen yëf loolu du ci bokk ñun xoolal ñun musique fecc baal lépp ci korité ci korité bu korité jeexee ñu nga ci bu tabaski ñëwee ñu nga ci lu ñëw ñu nga ci suñu mbokk catholique yi nag ñoom ñu seen diine ti la yàlla waxoon Mariam moo ci ñëw rek moom Mariam lati ahsanal farja mooy dëgg rek bu ko defee nag loolu nañ ko bàyyi xel sàmmonteeg ndigal yi moytu tere yi gis nga bu ñu fàtte ne yàllaa ñu moom yàllaa ñu bàyyi àdduna di ñu seetaan yàllaa ñu bàyyi li ñuy def di seetaan ba ëllëg ba xam ku nekkul ci lu baax billaay boo dee da nga xam boo dee ci nga da ngay xool bàmmeel yow rek a ci ni yow rek a ni sa bàmmeel yow ket kot ñu sang la laxas la takk la ba nga li Ibu Saaxo naan takk la ba nga dëgër yàlla bu doon màggee sax mën na laa duma comme takk ba mu dëgër takk fii takk yëpp bàyyi la ak yàlla ngëj la ba nga yàqu da lay ngëj ba nga yàqu parce que nekkoon ci lu baax man ës na ba wooye daxala naar woo yëpp ki nee nañu kuy def lu bon di reetaan di kontaan di def ba nga boo faatoo danañ la def lu baax la nga doon def boo faatoo ñu def la lu bon ba nga jooy kon nag kuy def lu baax moo gën def lu bon nañu moytu lu bon te nekk ci lu baax loolu mooy solo waaw xam nga loolu seen bopp la ñuy naxuñ yàlla gis nga sëñ bi yàlla mi ñu seqal yàlla xam na lépp yàlla mu umpaliwul dara kumpoo dara ump ko moom yàlla dara ump ko dara ñii def ay war sa wàcce kaamil ay xas nit ñi ay yónnente lu bon ay lu ñaaw di ko def ci ay internet ñoo xam nañu jàpp ne yàlla rek mu ngi gis yàlla ngi leen di gis te yàlla kenn mënu koo nax yàlla mi nga xam ne nag mu ngi lay gis noo koy jéem a naxe mënoo koo nax yàlla kenn mënu koo nax dafa xam lépp xaddiirun ala kulli shay'in lépp la am attan xam na lépp attan na lépp kooku moom jarul sonn ni ngay def kay mooy waxal ne man kat saay laa xaj laa nit ko bon laa wuyu laa bandi laa ci lii laa ne léegi nag tuub naa ko d'accord waaye ne ci sa lu bon di wàcce kaamil ak dañ def ay kaamil la lan seen bopp ngeen naxu leen kenn yàlla lim bëgg mooy ko sellal man amila saalihan fali nafsi wa man asaa fa alayha yàlla dafa bëgg nit ku def lu rafet
soo defee lu rafet mu fay la ko boo defee lu ñaaw mu fay la ko wa maa rabbuka bi zallaamin lil abiid wa maa rabbuka bi zallaamin lil abiid yàlla du tooñ jaam parce que dafa ëpp tooñ. Très bien, Imam aussi gis nañu ci conférence bu Sud FM doon organisé nga xaaj ko mais 1 million jox ko Sud FM yëkkati alal du takku jox ko Oustaz Alioune Sall taxawaay boobu ak ñi nga xam ne tey da nga leen formé ci waaraate ñu nekk ci rajo yi wala nekk ci yenn conférence yi di dem sax ba ay fees ak fu ne tey ban sentiment nga ci am. waaw xam nga danaa kontaan ci bu ñu defee loolu danaa ci kontaan. conférence Sud FM man lañ ko tuddee Sud FM fa laa nekk fa laa njëkk a nekk fa la ma seen TV gisee fa lañ ma jëlee yàlla def na nag mosuñ maa fay dërëm dégg nga ko ni ko Kamal waxee seen TV mosuñ maa fay dërëm gàmmu yi conférence mosuñ ma fay dërëm daara sëñ Babacar ji ngeen ma fekk 10 octobre 90 ba léegi maa fay kenn mosu maa fay dërëm mais yàlla ngi may suturaal yàlla ngi may suturaal li may am sentiment mooy 1 million bi ma jox waa Sen TV waa Sud FM dama leen ko jox aw ma ko sax xam naa ne aw ma ko parce que jaaykatu rajo la jaaykatu galaas la jaaykatu ndox la waaye aw ma ko ma jox leen ko rek bi ci des ka ma ko jox ka ma jox leneen itam muy Alioune Sall loola la tax ma def ko moom moo koy conférence te buñ la tuddee bis kii koy conférence yaa koy jox ci yoon yaa ko war a jox yaa war a jox ñi la ko tuddee donc loolu rek la su ko defee nag sentiment bi ñu am ci ñeneen ñi nga xam ne suñuy njaboot lañu suñuy njaboot lañu ci yeneen rajo yi ci yeneen télé yi mais ci yeneen kontaan nañu parce que moo gënoon ñu former leen ñu nekk ay bandi nekk ay wuyu nekk ay saay-saay mais fi mu ne nii ñoom ñëpp moo tax man du ma dem rajo temps en temps lay woote Abdou Sall nga fa Arona nga fa ak ñeneen ñi ne ci yeneen rajo yi waaw ñëpp a ngi doxal ci yeneen rajo yi ñii ngi ci yeneen télé yi ñii ngi ci yeneen waaw donc loolu rek moo am solo bon sentiment bi ngay am na ak yëg-yëg bi ngay am mooy kontaan sentiment bi nga am mooy kontaan ndax formi nit mu aw sa yoon formi nit mu roy la baax na moo gën mu aw weneen yoon man ñi jaar ci sama loxo ñëpp ñi may yar ñëpp kenn ñàkkul fay muy Thiès ña ma faam ña fa ne ñëpp di ndaw ya fa nekk yëpp ma formé leen ku mu neexe ku mu naqari maa la formé ma formé leen bi ma leen formé ñu aw yoon woo ñu war a aw jeex na fii daara yi sëñ Babacar ji ay junni doomu aadama fi jaar ay junni ñi ma jongal du jeex fii lu ne def naa ko fii lu ne def naa ko lu ne ci àdduna lu ne def naa ko fii ci ëtt bi fii ngeen ma fekk fii danaa wax ne li ma fi jooy su soppale ko woon géej soppale ko woon ndox kenn du fi jaar fii jooy naa fi ba sonn daara ji jooy naa fi ba sonn ndax sonn naa ci dara ñu fayee ma lu bon sonn naa ci dara ñu wax ma lu bon sonn naa ci dara ñu wax ma lu bon lu ñaaw ma muñu rek su ma tëjoo sama néeg damay jooy laa am su ma jooyee ba sonn sën mu toog jóg dem sama yoon parce que adduna moo mel noonu waaye tey jeex na kuy yaakaar ne mën nga ma wax luñ ma waxul fii baa nga def ma luñ ma deful fii da ngay fen ku ko foog da ngay fen fii liñ ma fi def fii liñ ma fi wax kenn waxuma ko fen kenn mësuma ko wax te kenn du ma ko wax fii liñ ma fi def fii liñ ma fi wax duñ ko def nit moo tax ñuy wax dañuy fo rek dañuy fa wax di sànni rek man caaxaan tiitalu ma caaxaan yëngalu ma caaxaan defuma dara man nii rek laa mel kenn mënu maa xoqatal mukk ci àdduna du ma tiit du ma dellu ginnaaw ba ma dalee wax ba léegi nag mosuma wax lu ma réccu ba ma dalee wax ba léegi mosuma wax lu ma réccu mosuma wax lu ma regret amul lu ma wax rek am naa fu ma ko teg du ma wax lu may réccu loolu lu ma ci neex daal ci kaw nit yi loolu la ci neex amul njëriñ amul solo loolu rek moo ci ne moo tax sentiment bi ma ci am mooy kontaan naa ci ñoom kontaan naa seen taxawaay kontaan naa ci parce que nit boo koy topp da ngay bëgg a roy ci moom bëgg a mel ni moom loolu mooy topp nit waaye ànd ak nit lekk ak naan rek loolu du ànd loolu du ànd. non bala muy tëj am nañu benn kàddu mooy fi réew mi jëm ñuy waajal élection législative ndax wareef la ci kilifa diine yi jóg dem taxaw mën a taxaw ci suñu ensemble pour mën a soppiwaat suñu réew ak ndaw ñi nga xam ne. waaye kilifa diine lan lu fa kilifa diine yi wuti ay assemblée gi. oustaz yi yéen ñi waaye. yow oustaz lan
foofu amuñu fa place gis nga ña fa nekk di làkkante ay arab sax léegi-léegi indi kenn du leen déglu kenn seetlu ko rek kenn du leen déglu mooy loolu yàq gis nga yonent bi def na afatul ilmi an-nisyaan wa iddaatu an tuhaddisa bi xayri ahli nee na sànq xam-xam mooy nga waxtaanee ko ñu ko intéressé wul ñoo xam ne faale wuñ ko loolu sànq xam-xam la bëgg xam-xam nag mooy nga wax ko ñu ko bëgg waaye ñun lu ñuy wuti assemblée suñu waxee sax bu ñu indi benn hadis ba fa ñu waa baax na waaye oustaz waa baax na fu dañuy teel a freiné seetlu ko ci plateau yi ngay gis plateau yi da ngay gis ko woote ne waaw sallallahu alayhi wa sallam nee na commencé ñu sëñ bi ñun xalaat la ñu laaj waaw yooyu moom yooyu bu ko fii indi ñu xalaat rek lañ seetal loolu yow ñu dem ba nga xam ne waxu yàlla ak yonent bi mooy doxal àdduna kii indi waxu yàlla ak yonent bi ngeen ne ko déedéet mais dafa fekk nga ne moo ko def boppam da ngay dem ci ñi mu neex nga dégte leen bàyyi ñi mu naqari assemblée amuñu fa place wuutuñu fa ku fa demi doo am place mooy foo xam dañ lay jox saaq jox la sa li nga yellool jox li nga moom loolu mooy place waaye dem foo xam ne nii boo ne nangam ñu ne waaye yow dimbale ñu waaye yow oustaz da ngay waaru quoi ñii da ngay waaru di nga defe ne njàngum tubaab dara la du dara tus nekk ku ci ñoom ñi ko foog ñëpp du tus njàngum diine mooy tus parce que boo dee diine lay sang diine lay jullee diine lay suul diine lay wàccal kaamil kon kay mooy fi daaw mooy mbir mi diine mooy affaire jàngum tubaab daal fexee nax nit ak boo ko naxee du ko xam rek loolu rek mooy njàngum tubaab ay kii njàng moo xam da ngay retraité seetlu ko waaye itam njàng moo xam da ngay retraité soo ko boo jàngee tubaab ba liggéey yaa ngi liggéey yàgg-yàgg da ngay retraité di nag boo noo gën a avancé gën a torox njàngum diine nag li tax nga xam ne moo garaaw mooy noo gën a màggatee ñu gën laa fonk njàngum diine amul morom noo gën a màggatee ñu gën laa fonk ana ilimaan la ñuy xaar muy yogo ñu koy womat muy dox ndànk ñu ko womat muy dox ndànk ba ñëw ñu teg ko ci kanam ilimaan joxe ñaan voilà waaye njàngum àdduna ku ca amul xaalis amoo ca ñoo nax soo yeboo nga bàyyi ko njàngum diine nag yàlla rek a ci am noo ma nee naa noo gën a màggatee ñu gën laa faale te sa doom dañ koy fonk sa doom fonk sa njaboot parce que diine mel noonu adduna nag du njàngukaay ñu gis ni ren am na benn xale boo xamante ni moo jël 2e ci concours alxuraanul karim bi au niveau international en même temps it ñu gis fii ci réew mi concours alxuraan bi ñu tuddee ko sa waajur ren muy Serigne Pape Malick Sy mi nga xamante ni moom la ko waa Sénégal jagleel te muy sa xarit ñu fekke ci ay seede yu bari yoo xam ne yàgg na ko def ci yow loolu itam lan la def ci yow te ñu. waaw xam nga ki jël 2e niveau international mënoon naa jël premier du dara loolu jarul ngandal premier mën na koo jël xëy na dañuy xeex xëy na waaye mën naa jël premier bi ñu tuddee Pape Malick nag intéressé na ma lool sëñ Pape Malick sama xarit la wax na ne Iran mooy sama chef protocole ko ko weddi seetal ci internet bi mu ngi ci internet bi mooy sama chef protocole bëgg ma gis nga mbooleem ñi xalifa kër gi dañ maa bëgg ñëpp yam ku toog rek bëgg nga ma man loolu yàlla Pape Malick bi mu toogee nekk xalifa sëñ Babacar Si man mii la njëkk a wax ne maay chef protocole mais loolu encouragement la waaye du ma chef protocole am encouragement la ak it wan ma ne nu wax maa ngi koy déglu émission bu mu def ma déglu ko bilaay du lim toogata noonu la ko wax bilaay du lim toogata dama koy déglu mais loolu day encouragé nit day encouragé sëñ Mansour noonu la meloon sëñ Cheikh noonu la mel sëñ Abdou noonu la mel sëñ Abdou wax na ma ne ma ñu def suñu semaine culturelle bu daayira bu suñu benn daayira bi ñu defee semaine culturelle bi sëñ Abdou jaaree nele ak oto bi ànd ak benn shérif ba ñëwee mu ne wallaay ba muy waxtaan nag mu ne nee naa ci oto bi waaw ñu sol ñu weex ñan la ñu ne ma ñoom Iran Ndao la seen ziar yu tey nee na ma ne ci kër gu ne am na jinne waaye jinne kër sëñ Babacar mooy Iran Ndao wallaay moo ko wax ñu ñaa ngi ko fekkee ñi ko fekkee kay du jeex kër gu ne am na jinne waaye jinne kër sëñ Babacar mooy Iran Ndao ma toogaat ak moom ak doomam ba ñu waxtaanee ba yeggal
doomam di génn muy dugg ci wane mu ne ko diw moo wuyu ko mu ne ko ah na ngeen bàyyi xel Iran mooy seenum tuur de mu ne ko waaw mu woowaat ko mu wuyu ko mu ne ko dama ne Iran mooy seenum tuur sëñ Abdou wax na ko ci man sëñ Cheikh romb na sama kër ne waaw ku moom fii ñu ne ko Iran Ndao mu ne Iran Ndao man ñu ne ko ma yor daara yi mu ne ci waaye alxuraan a ngi fal bali at mooma ca la gàmmu ca loolu la gàmmu ca la ma téye ay millions lañ may yónni yónni daara ji ak gàmmu Thiès ay millions la may ba muy faatu moom Serigne Cheikh ba muy wuy ji boromam la mu wax maam Maodo mooy kat sama jàmbaar ji na nga ko bàyyi xel li ma ko daan jox na ngeen ko jox bu ci dara manqué seetal man la dénkaane kon loolu bu la doy lu lay doy lan moo lay doy donc pour wax la rek ni ñoom seeni mbir dafa doy waar ku ne ci ñoom dénkaan na ma voilà sëñ Abdou lii moo ko wax ku ko weddi ne ko weddi bu ko neexee weddi waaye moo ko wax sëñ Abdou doo ko wax ci gémmiñam ñëpp a ngi toog voilà